mais naka ngay def yow ba boo fi jógee ba àddinay tukki ñu lay tudd naka ngay def ba mel ni Cheikh Abou Naamatal Kunti naka ngay def ba mel ni ay doomam naka ngay def ba mel ni ay sëtam ñoom ñëpp am nañ loolu tey nag sëriñ Ndàng bu ne maam moo aaye moo tax ñu koy tudd waaye ñoom ñëpp am loolu seen maam Cheikh Sidi Mokhtar Kunti yu nag dafa wax ne ki gën a yambare nee na ki gën a yambare ci àddina mooy ki nga xam ne soo tuddee waliyu mbaa nga tudd xutbu zamaan di wax ay baax-baaxam lam la cay tegal dala naan ah waaye ñooñu nag mënuñoo yem ak ñoom ñooñu ñun nag duñu ñoom nee na yaa ñàkk jom xanaa doo nit te ñooñu ay nit lañu safoo fa suufu fa faal fa fialihimu taqrub ka qurbihimu defal nañ doon def nga jege yàlla nañ jege yàlla sëriñ Ndàng bu ne maam ci ñooñu la bokkoon ba pare mu teel koo xam kunta dafa am lu ñu leen xàmmee woon adresse la woon ci ñoom fa nahnu qudaatu nnaasi in azza mushkilu wa in chammarat an saaqiha alxarbu bussalu wa nahnu manaaxu dayfi ayaama laqiran wa in annati shahmaau lil maali buzzalu wa nahnu maxattu rexle lil ilmi wa nada falal xasbu yutqina wala jadbu yuzilu lu tax suñu maam jooju ni Mouhamad Mahmoud histoire ba fa mu jaaree gudd na mais lu tax mu wax ko rek bañ koy laaj foo bokk lu tax mu wax ko rek naar yee ko doon laaj yëpp ne ak kii kunta la parce que noonu la kunta di mel li muy firi mooy ñun ñooy atte nit ñi ñooy atte àddina bi saa yu problème lëjee mbir xew masala lënt ñëpp jaaxle àddina bi lëndëm ñun ñooy taxaw atte nit ñi teg leen ci yoon wu leer ñu jaar ndax ñoo ngi ci waaye saa yu lislaam soxlaa diine soxla nit ñi war a xeex gàddu ay jaasi ñun ngay seen ca kanam ñooy nekk champion yi ndax ñu ngi ci waaye saa yu jamono mettee ba kenn ku nekk boo séenee gan delloo sa bunt mbaa nga dellu ca ginnaaw kenn attanu la daloo gan keroog suñu kër yi mooy doon wàcc waayu gan yi ndax ñu ngi ci waaye itam képp ku jóg di sàkku mbaax mbaa ngay sàkku xam-xam mbaa ngay sàkku tedd nga ñun ñooy sa terminus boo agsee ci ñun ngay taxaw ndax ñun ñoo ko yore te ñun nag naataange duñu beewloo bekkoor duñu ràggloo gaa yi wañu ko ne kon kii kunta la ndax loolu ñu ngi ci